الرحمن الرحيم الحمد لله لما نفعل والحمد لله لما فعل لنا والصلاة والسلام على مبشر بعجل غير الممنون سيد الوجود وعلم شهود بهجة الكون وضيائه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci sangu-sangu yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne duma faral di jug di wax ne law lam yalux fi fadail kawni talatuhu waaye tabgal bariyatu fi dalmaai allahu moom mi nga xam ne ni nuurun axaata bihi lanwaaru ajibatan waaye an alxaqiqati kull alxalqi allahu bàyyi Fatima ak Roqiya ak Zeynabu Kalsum ñu ñaanal ko salatu wasalaam di dooteeku ci kawam ak sahabaam ya àndandoom ya macha allah ñaan yàlla yokk sunu cofet ci moom tabarakallahu ba ñu fa jógee nuyu mboolem téléspectateur u Bantamba TV rawatina ñi ñuy bàyyi xel ci waxtu wi ci seen émission Atukaru Diine yi waaye nuyu it ñi nga xam ne ñoom la yàlla jiitu ci diine ji tabarakallahu muy la xalifa généraux nuyu leen ziyaara leen ndokkeel leen tatagal leen ñaanal leen yàlla ba sumb yeeg naa li yàlla nañ ko yeggale ak sago ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu nag tabarakallahu borom réew mi di son excellence di Alhaji Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ñu nuyu ko ziyaara ko ñaanal ko yàlla ba sumbuy maam ak naali biir réew bi ci réew yàlla na ko yàlla mottali ak ñi koy jàppale yëpp rawatina son premier ministre di Alhaji Ousmane Sonko macha allah waaye fàttewu ne ñi nga xam ñu ngi ci kujje gi ñu tuddee leen opposant ak fu waay fiite rek ñu ngi lay nuyu yow it di la ziyaara ba yéen yi nga am ci réew mi yàlla na ko yàlla mottali ci barke Seydina sallallahu alayhi wa sallam tey comme niñ koy faral defee rek seen émission Atukaru Diine yi di dem ci këru mag ñi seeti leen ci njaboot gi ngir ñëw wéttanti ko ak yéen waaye fësal ak wane ak leeral li nga xam ne ni mooy mag ñu baax ñi ñoo am ci réew mi tabaarakallaahu li ñu réalisé ci diine ji waaye nag tey nag ñu ñëw fii nga xam ne nii sunu bërëbu maam la muy Seydina Limaamu tabaarakallaahu alayhi salaam yaakaar naa ne bu ngeen gisee fi ñu toog rek dana am lu mu wane waaye dana am lu mu jàngale waaye dana am lu mu nataal ci lu bëree bëri ñu ñëw nag fii ci xadaraam nga xam ne nii bërëb bi ñu toog mën naa ne bërëb bi fi la lépp dooree tabaarakallaahu boo xoolee sunu côté nii rek góor gaa ngi tëdd noonu sunu wet tabaarakallaahu boo leen gisee xeer yi wër sunu ginnaaw fii bokkoon na ci jàkk ji nga xam ne doon na fi wéetal borom bi subhaanahu wa taala doon fi jullee doon fi def lu ay la waraatam ak yu bëri tabaarakallaahu tey nag ñu ñëw foofu nag seet si njaboot gi ku mel ni ki Serigne Samba Laye tabaarakallaa ànd kook macha allah Serigne Ousmane Laye waa ku mel ni ki Serigne Libaas Laye ak ñin ko bokkal yëpp xam naa ne ñoom dañ leen tudd incha allah waaye rek balañ ci gën a sori dañuy def direct rek jox Serigne Samba mu nuyoo ak téléspectateur Bantamba TV rawatina ñi nga xam ne ni dañuy topp saa su ne ci émission Atukaru Diine yi rawatina nag ñi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi saa su ne di ñu bàyyi xel macha allah ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar tabarakallah su ko defee rek dañuy def direct rek nuyu Serigne Samba jox ko kàddu gi Serigne Samba ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziara ñu ngi lay béggee di la kontaane di am mbégte tabarakallahu ngir bokk ak yow jotaay waaye nag rawatina ci buqaatu mubarak bi tabarakallahu di bërëb bu yaakaaru waaye bërëb boo xam ne di jaam yëpp saa su ne rek bu ñu jàqee wala ñu gëlëm dañ fi ñëw rek defarwaat jekkaat tabarakallahu delluwaat sa jotaaya kon macha allah Serigne bi ngi lay nuyu di la ziara ci turu sunu directeur Alhaji Bekay Mbaye tabarakallah ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ ànd lépp macha allah bismillah bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala afdalil anbiyaai wal mursalin seydina wa mawlana wa qurrati aynina seydina muhammad imaamillahi almahdi alayhi salaatu wasalaam wa ala alihi wa ashaabihi wa man daa bi daawatihi illa yawmi alxaq yawma ba'sa nnaasi ajmain ayuha al ixwa salaamu min allahi alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sëriñ Moor maa ngi lay delloo nuyoo bi di la delloo ziar bi di ñaan yàlla ci mbaaxam sunu jotaay bi yàlla na ko yàlla barkeel amiin ya rabbi incha allah sunu jotaay bi yàlla na ko Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaam mii tëdd sunu ginnaaw yàlla na ko seedeel boppam amiin ya rabbi incha allah kenn ku nekk ci ñun
boo jugee fii yàlla nay fajug aajo ci yow zahiran wa baatinan amin amin ya rabbi di ziyaar xalifaam Seydi Mouhamadul Amin ibnu Seydina Aboubacar ndeysaan di ci teg rakkam yi mu am yëpp Seydi Maam Libaas al imam Mouhamadul Muxtaar di jiital ci nuyoo bi jëm ci ahlu bayti yaa rasul Seydina Laay mu Seydi Maam Alassane Laay ak Seydina Laay mu Seydina Chérif Abdullah ñu yóbbaale njabootu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam gépp di wàccee ziyaar bi ci muxaddam yu mag yi bu nu leen ziyaaree ñu yóbbaale soppe Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam yëpp bu nu ci jiitalee imaam Souleymane Diop di ko jaal soxnaam waaye di ko jaal rakkam di nga xam ni bàyyi ko na fi bu yàggu dara muy soxna maane ëxlu lay gépp ànd di ko jaal tey ñaan yàlla lu mel noonu yàlla na ko gëj a dégg ci këram waaye lu mel noonu it yàlla na ko gëj a gane si di ñaanal rakkam di imaam Libaas Gay ak imaam Baye Jibril Diop ñu yóbbaale soppe Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam yëpp di wàccee ziyaar bi ci sunuy kilifa Seydina Omar Cissé mu Seydina Chérif Abdullah Serigne Malick Thiaw ak Serigne Cheikh Gallo ñuy ahlu bayti yaa rasulullahi alayhi salaatu wasalaam bi ñuy yeewoo ndool waaye fii ñu toog tey Serigne Mor mooy yoof nag mbir la ndeysaan Mamadou Lay Ndiir dafa wax ni maaka ñee yoofa am ngëneel yooyu nag incha allahu rabbi dinañ ci ñëw dinañ ci waxtaan incha allah ndax ngëneel du gën a rëy ki gën a rëy ci li yàlla am mooy Seydina Muhammad Seydina Imaamul Mahdi alayhi salaam adduna bi yëpp di xaar deuxième mission am yàlla bu ñaala ko te yow xaaroo ko woon ndax li science yi daj ngir xam fu Seydina Limaamul Mahdi di feeñ li sunnit yi daj ngir xam fu Seydina Imaamul Mahdi di feeñ sufiyanke yi dajuñu ko te Seydina Imaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam ci sufiyanke yi la feeñ Allahu akbar moo taxoon mu doon wax ni bañuñu ma danu maa xamul damay gan gu nu seenoo buntu kër ma jaar ci poot ba limaamu yaa bett réew mi mooy surprise bi mu ñëwee mooy fi nu ko xaareewul woon fa la feeñee ñu weex ñi li nu daj ci ay effort ngir xam fan lay feeñ ñu ñuul ñi dajuñu ko te ci ñuul ñi la feeñ macha allah ñoo ko jëriñoo daal ñi jàng li nu daj ngir xam fan lay feeñ ñi jàngul dajuñu ko te ci ñi jàngul la feeñ te ñun ay ummi lan waa penku li nu daj ngir mu feeñ ci seen biir waa sawu dajuñu ko te sawu la feeñ waa joor gi li nu daj ngir xam fan lay feeñ waa tefes gi dajuñu ko te ci tefes gi la feeñ koo koy Seydina Imaamul Mahdi mii sunu ginnaaw ñuy nuyu àdduna bi yëpp di nuyu réew mi yëpp di la delloo kàddu gi laay waxtaan waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu dégg ngeen kàddu gu am solo googu waaye kàddu gu tey googu waaye kàddu gu laab googu tabaarakallaahu ni ko sëriñ bi waxee léegi muy sëriñ Samba Laay yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté ci hadratullahi ni ci biir réew waaye biti réew ndax taxawaayam waaye njàmbaarteem ci fësal ak njàngale li nga xam ne ak transmettre li nga xam mooy message su Seydina Limaamu ci njaboot gi waaye ci jullit yëpp ñu bokk jëriñoo kon Laay Maxtaar yow ñu ngi lay nuyu waat di la ziar di bég lool tabaarakallaahu saa su ne dem ak yu jotaay ci nuyu bi nga nuyu rek ñu sofaat ñu ne sunu nuyu xalifa bi muy sëriñ Mouhamadou Lamine Laay nga xam ne ni moo fi toogal maam Seydina Limaamu alayhi salaam tabaarakallaahu ñu nuyu ko baax moom it ziyaara ko ñaanal ko yàlla baax toogaay bi yàlla na yàgg lool yàlla ba ko fi lool mu yàgg fi lool te wér ba lépp lu muy sumb ak lépp lu muy naal yàlla na ko yeggaleeg sago ànd koog njaboot gi yëpp nag tabaarakallaahu ku mel ni ki imaam Mouhamadul Maxtaar tabaarakallaahu moom it ñu ngi koy nuyu ñu ngi koy ziyaara waaye di nuyu ku mel ni ki Seydina Maam Libaas tabaarakallaahu moom it ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaar waaye di nuyu Seydina Laay mu sëriñ Sidi Chérif Abdoulaye Thiaw Laay tabaarakallaahu ñoom ñëpp ñu ngi leen ci nuyu mboolem njabootu maam Seydina Limaamu Laay yëpp nag bàyyi wuñu kenn ñi nekk biir réew waaye moo xam ñi nekk biti réew di nuyu ku mel ni ki tabaarakallaahu sunu soppe sunu xarit nga xam ne mën naa ne tey bu ñu duggee ci kër maam Seydina Limaamu bokk na ci moom am na rôle bu mu ci joué muy Chérif Ousseynou Laay tabaarakallaahu moom it di sunu soppe di sunu xarit du ko yàlla baaxal
ñu nuyu ko baax ziar ko moom it ñaanal ko yàlla ba liggéey bi mu ànd ak président Ousmane Sonko yàlla na ko yeggale ak sago incha allahu taala di nuyu nag Seydina Ousmane bi nga xam ne moo nekk sunu côté ndeyjoor waaye di nuyu Seydina maam Limamou Laye macha allah mi nekk sunu côté càmmoñ ak ñin côté bokkal yëpp incha allah xam naa ne ñoom la ñu jox rek ñu bi ñu jotaay bi sunu ko ubbilee rek tuuti rek ci diir bu gàtt ñu doog a ñëw nag door waxtaan wi ànd koog Serigne Samba incha allah kon Serigne bi ana loolu ngeen ñu ubbilee jotaay bi incha allah. Limaamu may ga yaatu naa lu jiitu feeñ nga nekk naa sa ngor di jaamu rabbana Limaamu ne ma bu dari feeñ si yenn xeet wi lu bare gisul lu ëpp sutura lébu si xeeti àddina moo tax mu feeñ sa ñoom di woo àddina penku ak sow di daggine la boole woo naa jaamu leen xaalixuna bisub dimanche la mbir ma ñëw fa moom mu yëkkati sa kaw kalaama tax mi din sa kaw di sant la rabbana mu nga naa gën defee na yeewu leen waxaala naasu wal ixwaan ñu ne ko jàpp sàngi leen ko waaw di jaay ga dem sa mbaar ma toog waa mbaar ma naan ko bu fi toog fejel li ma muy door a toog so doom ju baax jojoom bi naan di jaay gi ñëw li ma mu naan kaan waa penk woo ma ñu nga naan li ma mu dof la joom bi naan danoo gëlëm fi amrina birisi man soo ko bëggee xam wutal yóbbal te jëga Yoof jublu Màkka boo yeggee ne leen am naa ko jombi naa bay saxir gay ne Limaamu moo di aw duram làq na arbainaam man de yéem naa ci ay biram kon ku solo la am rana di jaay naan ko lot dana ki loolu xaala Seydina Limaamu Iblis indana laa tastabiix juwaalana woo bàjjanam ba ñu daan woowe maam Aadama te naan ko sang ma ñaari malaat du yee dëggam xaalixuna te xam ne yàlla mi boroom jox na la doom du dul moroom àddina lee ñu xam li ma aw moroom si àddina woo jigéenam ba ñu daan woowe njaay jóg dellu naan sang ma ñaari malaan yu weex ñu gëm xaalixuna te xam ne laahu mi dogal jox na la mag ju mu joxul kenn si àddina ku dul yow aw ma kenn si àddina woo ñaari soxnaam yi ni leen yëg leen ne yàlla jox na leen tànneef na ngeen bég sant leen yàlla ko def mi rabbana taxaw di woote illa laa di daggine la wooli laay naan aaji boo daa yàlla ma yónni si àddina woolu leen imaamana te woolu sayyidina ibnul imaam la sana ndax yàlla la
إمام وارقنا وروضتها رياض للجنان ويا بشرى لمن سار إمام وارقنا وروضته رياض للجنان ويا بشرى لمن سار إمام وارقنا وروضتها رياض للجنان ويا بشرى لمن سار إمام إمام الله حبيب الله رسول قربنا إمام الله حبيب الله رسول إلهي العرش ذي المجد الكرام وارقنا وروضتها رياض للجنان ويا بشرى لمن سار إمام قربنا إمام الله حبيب الله رسول قربنا إمام الله حبيب الله رسول دفلني إمام الله حبيب الله رسول إلهي العرش ذي المجد الكرام وارقنا وروضتها رياض للجنان ويا بشرى لمن سار موي محمد مصطفى يولد يا كار فنجم يو يا إمام مولاو بايلا يونن بايلاي محمد موسى يولد يا كار فنجم يو يا إمام مولاي بايلاي يونن بايلا محمد مصطفى يولد يا كار فنجم يو يا إمام مولاو بايلا يونن بايلاي محمد مصطفى يولد يا كار فنجم يو يا إمام مولاي بايلاي يونن بايلاي أجيبو دايلاي لفجين ووتيون دمنا نمام مولاي بايلاي يونن بايلاي أجيبو دايلاي دمنا نمام مولاي بايلاي أجيبو دايلاي لفجين ووتيون دمنا نمام مولاي بايلاي يونن أجيبو دايلاي أمام لا إله إلا الله دين ساو يا ربي yàlla di gëmloo ku ko soppul xataro ñi naa ji ne ko jàpp waaye muñ leen feek ñetti at moo tukki sax naaw yu leen Seydina Limaamu Laay baatam bay gën di sax waxam jay yokku te bés bu yàlla sàkk ñin ñay yokku te amaan rasin la gaay ya xoloot dem
mooy juddug Maadi yu moom la nu gisoon at Maadi junneeg ñaari téeméer teg ca juróom fukk ak juróom te ji wax aw ca te xutbulaay saaxibul irfaani moo ko yaxal ku ni woowe sohraani teet ba mu war a juddoog léegi téeméeri at ya teg na boobaak léegi nun gëm imaamu laay min woo te tegtaloo tegtal ya bañ koy noonu mbaa di jomloo ka doom ga gaaya jomlu woon tey siiw na mooy xew ci réew mi kenneetul bon na barakallahu dégg ngeen iftitaax bu am solo boobu ci diggante Serigne Ousmane Laye waaye ci diggante Maam Limaamu Laye mii nga xam ne ni moom la ñu dippee tabarakallahu Seydina Limaamu Laye mii nekk sunu côté nga xam ne tey mën naa ne fépp fu laay nekk rek tey sa xol sedd na waaye sa xol bég na ndax noo yeewoo kenn ku dul maam Seydina Limaamu tabarakallahu moo xam biir réew moo xam biti réew ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkelaat ziyaara leen ñaanal leen yàlla ñoom ñëpp waaye du ñu fàtte rek nuyu ci sunu soppe yi nga xam ne nii ay njabootu Seydina Limaamu Laye tabaarakallaa ku mel ni ki soxna Farimata Laye nekk fii ci Ouest Foire moom it ñu ngi koy nuyu borom këram Serigne Libaas ñoom it tabaarakallaa nga xam ne maam Limaamu rek la ñu sopp tabaarakallaa waaye nuyu ci ku mel ni ki soxna Mami Saw Laye Maxtaar moom it tabaarakallaa dëkk fii ci Cambérène di suma jigéenu bopp di sama xarit tabaarakallaa moom it ñu ngi ko ci nuyu baax di ko ziyaara waaye di ci nuyu ku mel ne kii soxna Ami Kolle Diop Laay dëkk fii ci Yoff moom it tabaarakallaa di sunu jigéen ñu naan ko Maya moom it ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara waaye nuyu ci nag Iso Laay zakir bu mag boobu tabaarakallaa nuyu ci ku mel ni kii Libaska Laay macha allah ak papaam ba Aline Ka Laay ñoom ñëpp ñoo leen ci nuyu nag Mam Ran ñoom ñëpp ndokkeel ko ci tudd gi bi mu jógee barki Démba Ndiaye tabaarakallaa ñaan yàlla doomam jooju yàlla na koy du yónni comme ni ko mag ñi di waxee yàlla dundu barkeel nuyu soxnaam ak njaboot gi yëpp tabaarakallaahu nuyu nag soxna Xujjalaay ak soxna Koddu ñoom ñëpp jamono ji ña nga ca bitim réew ñu ngi leen ci nuyu tabaarakallaahu waaye nuyu ci ku mel ni ki sëñ Mbay Laay macha allah ca Italie wala Espagne Italie ma ngoog moom it ñu ngi koy nuyu di zakir mag ci njaboot gi ñoom ñëpp ñu ngi leen ci nuyu di leen ziyaara tabaarakallaa ak mbooleem fu laay nekk rek ñu ngi lay bégge ñu ngi lay kontaane di la ñaanal di sàkku ñaan nga ñaanal ñu yàlla ci barke na góor gii tabaarakallaahu lekk su ko defee rek sëriñ bi mu mel ni ki dégg nga sànq rek ni Seydina Ousmane ubbee ak Seydina Limaamu ak niñ ko ànd ak ñëpp macha allah nga xam ne ni sànq rek maa ngi lay wax ne la fi ñu toog nii rek mën naa ne tey lépp fi la dooree muy bërëb bu tedd bii nga xam ne ni sànq rek yaa ngi may junj na ma mën naa ne fii ñu toog ni géej gi ñëwoon nekkoon na fi waaw xam nga xam loolu dafa yéeme sëriñ ba pare nag ñu toogaat fii nga xam ne nii ci xeer yi ngeen gis sunu ginnaaw rek góor gi fi la daan wétal yàlla di fi def ay asgaaram ay haylalaam ak tey mën naa ne tey réew mi lu bëri lu jag fii la ko defaree tabaarakallaa ak bitim réew it kon yaakaar naa ne place la boo xam ne nii place bu umb lu bëree bëri macha allahu taala mu nekk ñetti bërëb ci benn bërëb waaw ni nga ko waxee sànq nee nga ma géej gaa ngi ni ci wet gi ak bërëb bi ak bërëb bi fi ñu ko denc yaakaar naa waaw bala ci gën ak bala ci gannaaw léegi nag ñu war a waxtaanee nag li nga xam ne ni muy la vie de Seydina waaw la vie de Seydina Limaamu Laay loolu la ñu war a waxtaanee tabaarakallaahu xam naa ne nag ñi koy xaar bëri nañu ñi bëgg a xamit loolu bëri na su ko defee rek dañ lay delloo kàddu gi nga jaar ak ñun foofa xam naa ne ñu ngi war a wax ñett point yoo xam ne war nañu ko waxee muy la vie d'ouverture de Seydina Limaamu ak njabootam waaye li nga xam mooy l'actuel xalifa di Seydina Limaamu Seydina Mouhamadou Lamine Laye nga xam ne rek Ousmane dégg naa bàkk na ko bàkk wu rëy xam naa ne bala ñuy pare danañ ci jaar ak ñun incha allah su ko defee sëriñ bi yow lañ jox kàddu gi nga ànd ak ñun ci loolu incha allah jërëjëf sëriñ Mor di jaajëfal gaa yi aljana yi fi toog li ngeen ubbee sànq di ko ziyaare sang bi waya bushra yàlla na nu bokk ci gaa yooyu sunu ziyaar ci Seydina Limaamu yàlla na nangu di nuyu soxna Fadlaay mi nga xam ni mooy jigéen ji nu rax awkat yëpp ñu ngi leen di ziyaar Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam bu ñu ne dañuy waxtaanee ak dundam
bëgg nañu waxtaanee koo xam ni bu nu dajale woon buus yi géej gi dóor yëpp waaw na ko imaam Mouhamadou Saxeer waxee waaw bëgg a lim xar baax yi njiin mook bëgg a lim buusi géej waaw ñoo bokk yam la ilaha doy na ci wax géej ga neexoon ngir di jooy sëy naa li moom moo tax place bi ñu toog day place boo xam ni géej gii sunu ginnaaw waaw xabru bii almeer yi waaw Seydina Mandione mi sunu ginnaaw cey ak jullikaayam bi maanaam kon bërëb yu bëri laa la ci benn bërëb benn bërëb bi ëmb na bërëb yu bari ndeysaan cey bu nu waxee Seydina Limaamu alayhi salaam ak dundam ngir ñun ñu jariñu la waaw dañuy tàmbali ci ndawam ci ndawam moom Seydina Limaamu moom Seydina Limaamu bi mu juddoo ndax du ma dellu ci leer ga ndax yaakaar naa waxtaanee nan ko wallaay ndeysaan ca xunta ma waxtaanee naa ko ci émission yu bari mais moom sallallahu alayhi wa sallam bi mu juddoo fii ci maam Kumba Ndooy ak maam Alsaan maanaam ñaari way joom ñaari way juróom bàyyil xel nag tur yi alxasan moom la arab di wax très bien très bien xasan jiddan mooy très bien mooy très bien ok est-ce que loolu de sew sew la sew la laa ilaaha illallaah bàyyil xel baatu maam Kumba Ndooy kumba maam Kumba Ndooy olof moom la baaxee góor goo xam ni sax jàmbaar la olof danaan la waaw kumba waaw kumba waaw asuma laak nag jigéen ju jàmbaar maanaam jàmbaar da lañ ko daan bàkkee mooy waaw kumba est-ce que moom tur woowu la porté moom comme ni moom i waaw góor noonu la amee waaw kumba waaw góor waay kon Seydina Limaamu xoolal tur yi yàlla tànnal ay way juróom ngir waajal ko ndeysaan comme démb na mu ko tànne woon al amina maanaam ku wóor mu indil ko amina muy yaayam ndeysaan al amin ñëw fekkaat al amina ndeysaan al amin mii nii waaw mu ngi juddoo ci amina waaw maanaam al amin mi wóolu waaw mu ngi juddoo ci al amina ndeysaan muy waaw koppul foor waaw ci kóoluti waaw koppul foor waaw ci kóoluti ndeysaan sécurité sûreté mooy amina kon ci jigéen ju wóor jooju la yàlla dencoon leer gi bul bàyyi xel tamit turu baayam alxasan démb abdullahi jaam yàlla bi abdullahi ci yonente bi yonente bi waaw abdullahi bu defee li ko war na dégg xasan amina bu defee li ko war na dégg waaw kumba wax nga dëgg de loolu sëñ bi nag loolu nag lu xaw a décortiquer la lu naqaree décortiquer la parce que tey am na ñoo xam ne ni yàlla mayu leen fahmu waaw dégg waaw waaye li ngay wax ni lu xóot la abdullahi waaw bu defee li ko war dina egg ci maqaamal ubudiya naam bu boobaa dinañ ko kaseel xasan jiddan day mat sëkk amina bu defee li ko war dina egg ci sukkuraan lakka wala sukkuraan lakki olof di ko wax waaw kumba kon leer gi foofu rek la génnaati ndeysaan saar ma demoon daal dellu si muhammad nag bu defee li ko war dina dégg imaam yaani al imaamul mahdi naam al mahdi huwa muhammad kooku nag bu muy juddoo fii ci dér bu ñuul waaw judduwul ñu koy créewal tur ndeysaan maanaam tur yi lu ëxlu kasfu gisoon la ba sàkku ci waa tànk ku ci am doom tuddee ko limaam te boobu waa tànk ñoo daan jóge fii di dem penku tànk mooy Dakar mooy sow di dem ba Wuramaadi fii bëri woon nay limaamu lu jiitu moom muy judd le temps Seydina Limaamu di jox amoon na ay limaamu kon ni mu amee woon démb waaw muhammad yi ñëwoon nañ lu toll ci 14 muhammad waaw mais ñoom ñëpp génn àddina ba mu des ibnu abdullah fii it noonu la limaamu yëpp génnee àddina ba mu des ibnul xasan la ilaha illa ibnu xasan góor waay mu dox
juddu ci kéemtaan bokkoon na ci kéemtaanam bi mu nekkee ndaw lu mu mësaan a xëy wax ko lu mu mësaan a xëy wax ko moom Seydina Limaamu moom Seydina Limaamu ala kulli xaal dañ koy gis mais gis-gis gi nag du ay dañ koy àpp dat bu sori waaw ci sarse lañ koy gis immédiatement da nga koy gis immédiatement la ilaha illa loolu mooy iraasaat yi njëkk a wane ni kii day tegtale ni dara la ci ay miracle am yoo xam ne yàlla da ko jagaloon waaw la ilaha illallah mu nekk ndaw di dox diggante fii ñuy wax Yoof Tongoor jàpp tund wi la ilaha illallah boobu fii ñu toog existé gul barab bii ñu toog waaw existé gul cey mooy jàmmalaay fi Yoof mooy jàmmalaay fii ndeysaan Seydina Limaamu nekk fii ñu teel a ràññee ci moom lu mu wax day am lu mu gis wax ko mu doon kumpa ci nit ñi du doon kumpa ci moom mu nettali leen ko ñu toog ci waxtu wu gàtt information boobu Seydina Limaamu alayhi salaam joxe ñëpp dañu koy jot ci loolu nag lan teel a xàmmee ci moom ni lu mu wax dinañ ko gis muy dundandoog ñoom mu dem ba dëgër di liggéeyal waajuram di ko tarbiw waajuram bu ko yónnee tool bu Seydina Limaamu alayhi salaam demee bu ñëwee du indi dara ci say bu ko waajur wi laajee lu tax indiwoo aw say mu ni ko garab gu ma jub dafay sàbbal boroomam ak di ma sujjootal la ilaha dellul ci burdatul madiix waaw jaat lil asjaari saajidatan tamsi ilay cey xew na fii la ilaha illallah ca burdu bu sayru ba bu sayri ba la ilaha illallah Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ci waxambaaneem muy def lépp lu gor di def manoon ci képp kuy gor daan na ànd ak ay nawleem dem di liggéeyi di def commerce fii ci Ndakaaru ba Banjul kon kooku yaa fusul woon déedéet daan na napp di dugg ci géej gi napp na napp di ànd ak ay nawleem kooku yaa fusul temps de jeunesse am lépp lu gor di def bàyyi leen alayhi salaam moo ci manoon mais li ci gën a yéeme lu mu liggéey lu mu ci am delloo ko jaam yàlla yi bëggu ci dara bu duggee ci géej gi bu génnee lay dem ca waajuram wu jigéen la ca des mu maye ko sallallahu alayhi wa sallam ñu gis mbaax googu ci moom ak yiw googu ci moom ak jullite googu ci moom bàyyil xel ni Seydina Limaamu ba tey demul daara jàngul bindu dégguma la de sëñ bi lan nga wax Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaam ummi la mësul dem daara kenn mësul yor xalima mësul capp ci daa mësul yor alluwa waaw kon nag sëñ bi nag yow yaa ngi may jaaxal nag moom li ma xam kon fu mu ko xamee xam-xam bi ci dënnam xajul ciy téere loolu ko wax loolu imaam Mouhamadou Saxiir nee na waaw jàngul bindul yàllaa ko sol muy woote ci coobareem ku yàlla yee doo fàtte wax nga dëgg de ku yàlla yee doo fàtte loolu moom dëgg la cey fu aaduka baytullaahi loolu la imaam Xasxalaani waxoon waaw ba muy woy yonente bi danika fa anta rasulullahi azamu kaini waaw wa anta li kullil xalqi bil xalqi mursalu tourné nag jàkkaarloo xam-xamam bu màgg ba waaw mu ni ko fu aaduka baytullaahi daaru ulumihi fu aaduka baytullaahi xam-xam bi ci dënnam waaw xajul ci téere wax nga dëgg ndeysaan jaabi utbu samaawaat góor gaam googu ndeysaan jàngul waaw bindul yàllaa ko sol muy woote ci coobareem ku yàlla yee doon arabiyun qad kaana jamiyun lakinnahu miyun daa saxlayni kullihim jàngul bindul kenn gisu ko ki téere xam-xam bi si dënnam xajul si téere bàyyi libaas nañ teg ci waaw neewul baa siim ni mii maraag liif laam moom Seydina Limaamu
jaaxal na wàlli yu waxuma ak fóore juy waare laa ilaaha illallah su dul ko nekk réere yéen jébbal ko lislaam ndeysaan bu dul woon ak réer waaw bu nit ñi réere mbiri Seydina Limaamu waaw ñëpp dañuy ànd ñëw sukk ci kanamam jébbal ko lislaam na ko doxalal naka yow yaay njiit li laa ilaaha illallah cey lay maxtaar looloo tax imam Buseyri wax na ko ni kafaaka bil ilmi fil ummiyiina waaw mu'jizatan mu'jiza cey doy na sëkk ci mu'jiza bàyyi lay jàngul bindu waaw loolu mu'jiza bu rëy la aslul xalqi raxmato ibnul hasan jaabi xutbu samaawaat loolu Baye Ablaye Sylla moo ko wax Baye Ablaye Sylla ndeysaan kon Seydina Limaamu alayhi salaam mbaax gi ci moom yëpp fan la ko jàngi laaj naa la ko sëriñ mooy lii muy def yoon wu muy jaaraat la bul fàtte ni mooy xayru xalqullaahi kullihim maanaam mbaax du lu bees ci moom Seydina Limaamu Seydina Limaamu laa ilaaha illallah cey bi mu nekkee nag ci mbaax googu nga xam ni yéemoon na Cap Vert gépp ci la dem ba génn ci waxambaane di dugg nag ci mat ndax mësta manqué waaye ci waxin waaw ci waxin ci la woo benn doomu ndijaayam du ñuy wax Daawda Njuy Daawda Njuy moom da doon xaritam di soppeem di ku mu wóolu ndeysaan di mbokkam naka mbir mu rëy dina xew lu jiitu mu koy wax ni mbir mu rëy dina xew ci nin xamee woon Seydina Limaamu ni lu mu xëy nettali ko loolu day am te dañu koy gis mooy bi mu nee ndijaay doomu ndijaayam jooju waaw naka dina am jenn jigéen ju sell ju yiw ju bokk ci awliyaullahi saalihiina yi ju génn àdduna allahu akbar góor gi Daawda Ndoy xam na ni Seydina Limaamu mi lu mu wax waaw day am ndax ba mu juddoo ba léegi lu mu wax gis nañ ko ñu teg ci ay fan woy juróom maam Kumba Ndoy génn àdduna te lu jiitu ñuy yëg si foofu waaw mës nga gis ci mbaax waaw ci mbaax waaw kuy wër gan mbaax kuy wër gan waaw loolu de bëriwul ñu ko man de kuy wër gan waaw maanaam dem ci toll ci mbaax bay wër koo xam ne gan goo teral waaw bëriwul ñu ko man de Seydina Limaamu daan na bàyyi ko fii ci Yoff Tongoor waaw dox lu toll ci 100 mètres wala ay kilomètres ngir xool gan goo xam ni war na laa teral ndeysaan Seydina Limaamu alayhi salaam kon mbaa xam nga yéeme wun na trop daan gis doxandéem laaj la foo jëm nga doon fi gan xamoo foo jëm mu jox la kurusam moom Seydina Limaamu mais li Seydina Limaamu di def nii garanti bi ci ginnaaw lan la mooy xam na ni yaay ji mu bàyyi fu doxandéem jóge ci àddina boo ñëwee mu fat la moom yaayam boo juróom noonu la daan def moo tax ñu ko daan wax kumba jagata jagata mooy koo xamante ni nii du yàq ci ndab lu ndaw ci ndab lu mag rek lay yàq loolu nekkoon kinaa yëpp dàkkantal bi maanaam ci xeetu mbaax képp ku mës a dugg fii Cap Vert Seydina Limaamu da lay jël indil la yaayam ndeysaan kon mbaax goo daal ci yaayam la ko jëlee ci yaayam la ko jëlee ndeysaan ci waxin waaw waaye yaay ji it mbaaxam waaw ci yonente bi ci Seydina Limaamu la ko jëlee Seydina Limaamu alayhi salaam ndax dëgëre ak tolluwaayu mbaaxam ci jaamu yàlla moo tax yàlla mën koo jox Seydina Limaamu moo tax waykat ba doon na wax ni jur di boot di yéen jigéen ñi sàngu leen muurukat ya ñoom la seeni doom di làquwaay na jërëjëfe sunu maam soxna Kumba Jagata mel na nam waroon a mel ba am rasulullah la ilaha illallah ko jar na jaajëfal kon Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ñu avancé tënk taarix bi romb naa lu bari waaw bi mu waxee loolu doomu ndijaayam ñu xëy teg ci ay fan woy juróom wu jigéen génn àddina muy soxna Kumba ndeysaan gis nga sikkar bii laaye ni di yóbboo néew waaw keroog la ko Seydina Limaamu dégg ci malaaka yi bi ñuy jël si ruuxu yaayam waaw loolu sikkar boobu xanaa nag suñu Usmaan nag ak
Seydina Limaamu da ngeen ñu ko may tuuti rek balaa sëñ bi continuer ci diir bu gàtt rek. ilaahu ilaahu laa ilaaha barakallahu mu ngi noonu dégg ngeen ko Seydina Ousmane ak Seydina Limaamu dañoo feelu sama sang bu tedd bi di Serigne Samba ci li mu nettali ne wayjuru Seydina Limaamu keroog ba yàlla defee dogal ba tabarakallahu mu génn àdduna zikkar bi la góor gi daan gunge wayjur wa waaye tey ba dem nañ ba tey mbooleem fu laayeen nekk soo génnee àdduna sikkar bi lañ lay gunge ba yóbbu la sa kër dëgg moom nag ci la tolloon nag mën a nag gaañi nañ ñu ko may xam naa ne nag fi mu nekk ni waxtu waa ngi dem suñ bëgg naa nag ñu gaaw maf ñandu daw del ci njaboot gi waaye nag dugg ci xalifa bi parce que xalifa bi da nga wax sànq lu am solo loo xam ne nii sëñ Ousmane mii da ko defal te sëñ ñun dañoo bëgg sëriñ bi waaw xalifa bi dañ koo bëgg lool sopp ko lool ndax maamam waaye taxawaayam mu yàgg nag taxaw lool ak njaboot gi yëpp nag macha allah ñaanal ñi nga xam ne ñoom la fi wutu ku mel ni ki sëñ Mamadou Makhtar yàlla na ko yàlla dolli leer macha allah wan la ko bàyyi ak maam ya nga xam ne nii ba ma ko wuta ba léegi tabaarakallaa lépp a ngi rafet ànd koog njaboot gi yëpp léegi nag ñu ngi ci fu am solo mooy ci génn àdduna mam kumba waaye tabaarakallaa nga wax ne ci la Seydina Limaamu déggee ca malaaka ya ñu jël ci ruuxam di sikkar boobu noonu nag moom la nag Serigne Ousmane mii ak Seydina Limaamu dugg ba drapé ñu ngi war foofu acce Serigne bi waaw gis nga tawxiid boobu waaw dafa doon tawxiid bu doy waar ñi ko ñime bariwut ndeysaan bariwul fu nu koy yëkkatee te ay mbir du xew waaw dafa triste nag way bu sikkar bu triste am na mag ñoo xam ni boo ko yëkkatee seeni kër ñu ni kooku gone googu kan la maa la ko wax na bàyyi sikkar soosu te jël beneen leer ndeysaan
ndax lañu ak fa mu leen yóbbu xaal yi ba maanaam xaal ba mu leen yóbbu tawxiid ba fa mu leen di yóbbu ndeysaan moo sori ndeysaan benn bi am na si ñoo xam nag du tawxiid bi mais dañoo ragal de maanaam da lay fàttali dee da lay fàttali dee maanaam sikar bi li muy symboliser moo bëri li muy symboliser moo bëri dafa bëri ndeysaan waaye saa yu nu ko yëkkatee rek waaw daf lay yóbbu fu sori rawatina nag ñi nekk ci biir suuf ndeysaan waaye Seydina Limaamu alayhi salaam bi waajur wi bàyyi ko fii dem waaw ci la mbir mi nag amrul azam bi mu doon wax ci la am amrul azam waaw mooy mbir mu mag mi war a am Seydina Limaamu xëy waaw lekkul naanul waxul mercredi boobu waajuram génn àddina mooy kon bis bi ñu toog fii ndeysaan sànq maa ngi lay wax ni bis bi li mu symboliser waaw dafa bari tey bi waajur wi génne àddina Seydina Limaamu xëy premier jour waaw lekkul naanul waxul mais defu ko ci alxamis bi rek defu ko defaat ci vendredi bi muy 48 fan 48 heures lekkul naanul waxul laa ilaha illallah loolu moom si bi yémi ne di mu continué waat ko ba ci samedi bi muy 72 heures lekkul naanul waxul lii lan la lay fàttali man kay lii xawmatuma ci dara sëriñ bi yonente yàlla Zakariya alayhi salaam keroog bi ko yàllay wan ni nangul naa la sa ñaan gi waaw dafa tënk làmmeñam ñetti fan yoo xam ne mënta wax ndeysaan confirmation boobu ci lay xamee ni ñaanam yàlla nangu na ko dina ko may Yaxya laa ilaha illallah lii jeexitalu yonent la yonent moo mën a toog 72 heures lekkul naanul waxul loolu de keneen koo def rek ñu yóbbu la de bu soobee yàlla ca ginnaaw moo tax am na ku ma mës a dégg mu naan bu appel bi jubsee 3 jours avant appel bi danoo war di woor ma ne ko woor gi nañ ci boole ñàkk bañ a wax waaw comme daawul wax sëriñ bi daawul wax waaw wallaay fekkee mën nañ cee boole ñàkk bañ a wax mën nañ ko def koor googu du koor gu nuy royee Seydina Limaamu ndeysaan koor googu moom bàyyi lay bu bëggoon a wax du mën a wax ndeysaan bu bëggoon a lekk du mën a lekk bu bëggoon a naan du mën a naan sunu borom moo def programme am ci moom laa ilaha illallah ñu xëy ci samedi ba muy dimanche waaw te la génn dem ca tund ya gën a kawe na alhamdulillahi lazi lam yazal maa ngi sant buur bi nga xam ne amam gi mësta deñ wallaay ndeysaan alhamdulillahi lazi lam yazal alhamdulillahi lazi lam yazal yëkkati baatu subhaana laa ilaha illallah def tasbiix bi daaneel yëkkati baatu tawhid laa ilaha illallah ñëpp dégg baatam bi ñëpp li nu ci jàngat mooy kii ndakate ñàkk a lekkam gi ak ñàkk a naanam gi ak ñàkk a waxam gi danoo foogoon ni génnug yaay ji lay naqarlu waaye daf faa jaaree ñàkk xel ki dof na loolu lañ doon wax loolu la ñu wax laa hawla wala quwwata mais kéemtaanu ñetti fan yi lekkul naanul waxul waaw xëy yëkkati kàddoom ci sant yàlla yëkkati kàddoom ci sabbal borom bi yëkkati kàddoom ci laa ilaha illallah gisuñu lu mel nii te xamewuñ ko woon lu mel nii moo tax yeddoon nan ko naka Limaamu ñun xamoon nan ci yow mbaax ak ngëm yàlla gu dëgër kon ñoom ñi ko weddi seede woon nañ jikko yi ci moom mais nag mbir mi ñëw ci moom moo leen jaaxal maanaam ña ko bañoon démb daal lu ñu mujj nangu waaw ndeysaan mbir mi ñëw moo leen jaaxal xoolal li nu ko nangul ci jikko yu tedd waaye mënuñu koo nangul nag comportement bii mu am bokkut ak comportement bi nu ko xamee loolu maanaam yaa ni mu ngi wane ni Limaamu ma woon démb ak Limaamum tey mii du benn la ilaha illallah ginnaaw ñetti fan yooyu waaw ca dimanche ba mu yëkkati kàddoom moom la Imaam Mouhamadou Saxir di tënk waaw bisub dimanche la mbir ma ñëw waaw mooy amrul azam bi ca moom mu yëkkati ca kaw kàllaama tax di sant naan jant feeñ na waxaala naasu ñoom nit ñi ñu naan jinnee ka jàpp mooy la daloon yonent bi rek sa taayif
moom laa doon wax mooy misaaluhum ka kuffaari màkkatal kurama ndeysaan loolu la borom xaari ko wax la ilaha illallah loolu la Serigne Modou mu wax maanaam lii bu mu la yéem du lu bees ndeysaan lii xew ci taarixu Seydina Limaamu dafay tegtale li xewoon démb ci moom bi mbir mi wàccee ci moom la ilaha illallah Seydina Limaamu ginnaaw dimanche boobu taxul mu lekk taxul mu naan mu delluwaat ci kooram googu nga xam ne amul dog lekkul naanul waxul ba 27e jour ci weeru Saabaan ñetti fan yi desoon ci rajab waaw la maam Kumba Ndooy génn àddina muy kazu rajab ci guddi gi la génn àddina ñu teg ci ñetti fan nag ci la Baay Laay feeñ woote muy benn fan ci Saabaan benn fan ci Saabaan bi Baay Laay waxee loolu ci dimanche bi ba nu génnee ci dimanche boobu waxaatul lekkaatul naanaatul lu dul wër di zikkar moom Baay Laay Seydina Limaamu alayhi salaam la ilaha illallah loolu nag ñu jàpp ni kii xel mi dem na ndeysaan ay mbokkam ñëw fii ci mbaar mii bu nu jubalee ci kanam tuuti ci mbaaru Ngapparu waaw toog di yedd ndijaayam sunu maam góor gi Ndooy ñu koy wax góor gi waaw kani Limaamu mii sa jarbaat la lii ko dal bu daloon sa doom Daawda Ndooy waaw doo ko seetaan ndeysaan jugal yóbbu Limaamu ca baaxu maam ya muy xàmb ya ndeysaan ngir ñu sangi ko ndax jinnee ko jàpp xel mi dafa dem ndijaay ji jóge ca mbaar ma ñëw ci kër gi waaw moojiza bi am mooy ndijaay ji waxagul mu ñëw rek Seydina Limaamu na koy man ndijaay yow waaw ndijaay ja dem sa mbaar ma toog la Imaam Saxiir wax waa mbaar ma naa ko doo fi toog fajil Limaamu door a toog sa doom ju baax ja jommi na ndijaay ja ñëw Limaamu naa ko waa pénc moomu ñu nga naan Limaamu dof na jommi na danoo gëlëm fi amrina bi mooy amrul azam bi ñëw ci moom danoo gëlëm maanaam xamuñu li ñëw ci man ndeysaan dañoo ëppale daal dañ ko ëppale du problème mu nit ñoom danoo weddi waaye danoo umpale li xew ndeysaan mooy li ma la doon wax ñoom xaaruñu woon mbir mi ci ñoom ndeysaan waa penkoon ko doon xaar waaw sawu xaaruñu ko woon waaw ña weex a ko doon xaar ñi ñuul xaaruñu ko woon comme li nga waxoon ci commencement ba moo mbir mi waaw doon lu leen yéem ndax surprise la leen dikkee dëgg la danoo gërëm fi amrina te la na wax ndijaay ji nag mbir yi ci man boo ko bëggee xam wutal yobbal te jóge Yoof jublu Màkka boo yeggee ne leen ko am naa ko jombe na Limaamu moo di aw turam laq na 40 am la yonente ba amoon ba muy woote man de yéem naa ci ay mbiram kon ñu soloo la amrana waa penk ñoom ñoo gën a xam li nekk ci man ka yéen ñii boo leen waxee lii ma la wax ñoom xam nañ samay mbir dinañ la wax samay mbir waa sawu ñoo ma réeri mais waa penku xam nañ may kan wallaay dëgg la ndeysaan kooku mooy Seydina Limaamu mii sunu ginnaaw tabaarakallaahu sëriñ bi xam naa ne macha allah gaa ñaa ngi may wax ne ma xam naa ne temps bi li dis bëreetul te xam naa ne ñu ngi waroon a waxtaane ñetti point yoo xam ne nii mooy la vie de l'œuvre Seydina Limaamu alayhi salaam waaye ak njabootam waaye ba pare jàll ci xalifa ki nga xam ne tey jii moo ko fi toogaay bi jekk comme ni ma ko waxee woon léegi muy Seydina Mouhamadul Amin laay mu baax mi mu tedd bi tabaarakallaahu toogaay bu jekk bi waaye toogaay bu rafet bi macha allah te bëgg naa ñu mosal ma ci man sama soppi boobu muy xalifa bi man dama ko sopp rek ngir maamam waaw dama ko sopp yàgg ko siifur lool wax dëgg yàlla njabootu Seydina Limaamu yëpp nag laa sopp waaye moom nag yàlla damaa xaasaat ci moom sànq rek maa ngi lay junj may doog a yegg si mën a la xaw ba nag nan laay dafa gis ko loolu daal maa ngi koy dagaan maa ngi koy dagaan laay yëpp waaw nu may def ba gis ko bëgg naa ko loolu incha allah dinaa libaas xam naa ne dañuy def rek teggi rek dem ci moom direct waaw su ko defee rek sëriñ bi nga mosal ñu tuuti rek ci li nga xam ne waxal nga ko sëñ bi nga waxal nga ko xalifa bi fal fi zaman ya xalifa seydi zaman na la buur bi dolli amaan alxalifa Mamadu Laay wóolu na la yaa di sa maam wuti na la wan nu sa maam
yaa di sët bi wuutu sa maam alxalifa Mamadu Laay Baay Muhammadu Lamin yal na Yàlla sotti sa kaw amiin ay gëneel nga féete ñu kaw ay teraanga dal ki sa kaw alxalifa Mamadu Laay waaye xalifa bi fi Yàlla falaat nit ñoo ngi yëslu jaayante waat Seydi Babacar moo ñëwaat alxalifa Mamadu Laay alxalifa Mamadu Laay sanga noo ngi lay ziyaar alxalifa Mamadu Laay sanga noo ngi lay Mamadu Lamin Laay alxalifa Mamadu Laay sanga ñoo ngi lay ziyaar alxalifa Mamadu Laay sanga noo ngi lay ziyaar bilaay at mi door na nanu yeesalaat at mi door na nanu yeesalaat suñu ngëw te dellu royaat sargalaat sa dem bi ñëwaat alxalifa Mamadu Xalifa Mamadu Laay sanga ñu bilaay yow la Yàlla fal fi zaman yow la Yàlla fal fi zaman ya xalifa Seydi zaman na la buur bi dolli amaan alxalifa Mamadu Xalifa Mamadu Laay sanga ñu ngi la bilaay wóolu nan la yaa di samaam wóolu nan la yaa di samaam wuti nan la wan nu samaam yaa di sët bi wuutu samaam alxalifa Mamadu Xalifa Mamadu Laay sanga noo ngi lay bilaay yaa fi wuutu duudu manjoon yaa fi wuutu duudu manjoon dokki siisu xayrul anaam yal na buur bi may la si ndam alxalifa Mamadu Xalifa Mamadu Laay sanga noo ngi lay kon xalifa bi fi Yàlla falaat waawaaw sambalaay ne ñoo ngi yesu jaayante waat Seydi Babacar moo ñëwaat alxalifa wax leen Seydi Babacar moo ñëwaat alxalifa Mamadu Laay Seydi Babacar moo ñëwaat alxalifa Mamadu barakallah waaye déggal li waay ah sëriñ bi lii moom lii niveau la de ah lii niveau la xalifa bi fi Yàlla falaat waawaaw ñun ñoo ngi yëslu jaayante waat Seydi Babacar moo ñëwaat alxalifa Mamadu Laay Seydi Babacar moo ñëwaat alxalifa Mamadu Laay barakallah bismillaahi maalikuna sant yàlla yaa rabbana julli ñaan ci mahdiyuna Seydi Maam Libaas Maam Samba neena bismillaahi maalikuna sant yàlla yaa rabbana julli ñaan ci mahdiyuna Seydi Maam Libaas maa ngi bind way di dagaan bëgg way taxul ma di way sama niya mooy di gërëm Seydi Maam Libaas ay Maam Libaas foofi tollu yaa ngi zikar
سريا على نية jaamu yàlla naanu zikar Seydi Maam Libaas ay Maam Libaas kuy jullit amal na la yiw nit ku baax du noonu ku yiw ku la noonu xol bayiwul Seydi Maam Libaas ay Maam Libaas kuy jullit amal na la yiw nit ku baax du noonu ku yiw ku la noonu xol bayiwul Seydi Maam Libaas baarakallaahu moom kay xam naa ne li ñu wax rek li duufandoo ci nag wi lépp xajundoowul ci cin li waaw sunu sañoon dañuy nekk ak ñoom yéen rek ba fajar waaye ku ne xam ne télé dafa tënku ci temps dafa tënku ci waxtu parce que am na yeneen programme yoo xam ne ni ñu ngi leen di xaar te wax dëgg yàlla nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la darra waaye wala diraara waaw bu lore waaye buñ la lor te loolu rek la ñuy bañ mooy lor ñeneen ñi te comme ku ne xam nañ ne directeur général di Alxaaji Bekaay dañoo may pàcc bi ci télé bi tabaarakallaahu ngir la rek bégal këru diine yëpp ngir seen njàngale waaye seen i taxawaay waaye seen i réalisation rawatina ci diine ji tabaarakallaahu moo tax mu fànkul ñu lii ngir rek ku ne ci njaboot gi mën a jëriñoo kon moom it ñu ñaanalaat ko moom directeur Alxaaji Bekaay ak directeur yi ma àndal yëpp comme directeur Pape Modou macha allah ak personnel bi yëpp su ko defee rek sëriñ bi gars yi xam naa ne ñu ngi ci 6 minutes mujj yi waaye ñu ma fi ñandu rek dem ci xalifa bi nga wax ci rek ci ay qualité am waaye critères yi nga xam ne yàlla jagleel na ko macha allah rek ñu tëj jotaay bi ci beneen yoon ba beneen yoon incha allah xam naa ne sunu sañoon yow moom sa jotaay duñ ci doyal xam naa ne li nga bëgg waxtaan yëpp xaju fi waaye teewul rek dañuy bàyyi rek xam naa ne fan yi ci kanam te appel baa ngi jublu si incha allahu taala dana amaat yeneen jotaay yu yaatu yoo xam ne nii danañ waxtaanee góor gu tedd gi su ko defee rek mbokk yi ñëpp jullit yi ñëpp jëriñoo ko incha allah su ko defee yow lañ jox kàddu gi rek nga dolli demewal ñu si xalifa bi incha allah. jërëjëf amatina solo ndax arab dafay wax ni maarifu sajara xabla samara dafay wax ni xam ni pom am na njariñ xam lii jur garabu pom moo ko ëpp njariñ waaw parce que pom benn rek ngay lekk waaye garab gi nag moom day jur ay pom yu bëri garab gi nag day jur waaw Sénégal bi ñu dalee jëndi tàndarma ba tey buñ fi saxaloon ay garabi tàndarma waaw léegi mu jur lu bëri suñu économie dana saafara lu bëri waaw lii waaye dañuy importer rek moo tax arab yi di wax ni maarifu sajara xabla samara naam xam Mamadul Amin xalifa bi waaw Seydina Muhammadul Amin waaw yell na ndeysaan waaye nag lan moo ko jur fam bawoo ko fam bàyyi ko te arab yi dañuy wax ni ku réere cosaan réere sa bopp dëgg la Seydil Muhammadul Amin waaw tey mu ngi teg ci boppam lu Seydina Limaamu alayhi salaam tegoon ci boppam ndeysaan bi fi Seydina Limaamu alayhi salaam nekkee dund 66 ans dem Seydina Isa ñëw bi Seydina Isa ñëwee jël la Seydina Limaamu tegoon ci boppam teg ko ci boppam bi fi Seydina Isa jóge Seydina Mandione ñëw bi Seydina Mandione ñëwee jël la Seydina Isa tegoon ca boppam teg ko ci boppam bi fi Seydina Mandione nekkee baayam bu tedd ba Seydina Aboubacar nekk ci wetu Seydina Mandione ba dem bàyyi fi Seydina Mandione loolu nag foofu moo jaar taxaw seetlu ci li Maam Ousmane doon wax masha Allah ndax maam Babacar mi jur Seydina Muhammadul Amin imaam Muhammadu Saxiir moo nu koy misaalal
mu ni laayeen bu amatul Seydina Mbay xanaa asamaan su amatul janta xam na. imam Sakhir xam naa ko xam Seydina Limaamu njabootam. zul maarif waaw moom bëri na ci njàngaleem Seydina Limaamu wala ci xadratulaay bi da ngay gis moom ay intervention tabaarakallaa ay orientation saa su ne day ñëw ci njabootu Seydina Limaamu. bu doon nit ñi danoo mar ci réere Seydina Limaamu. waaw imaam Mouhamadou Sakhir bën na teen bi nu koy xamee. la ilaha illallah. teen boo xam ne ku ci naan xam ku Seydina Limaamu alayhi salaam. yal na yàlla dolli leeram taasu ci barkeem ba. amiin ñu ngi ziyaar njabootam gu tedd ga. macha allah. imaam Mouhamadou Sakhir mu ngi ñuy melal maam Babacar. mu ni gaañ a gis bàyyi laay ñu ngay naan waaju xoolaat Babacar gis nga bàyyi laay ndem gisoo woon Mahdiyan Seydina Limaamu. maanaam maam Babacar. mi jur Seydi Mouhamadul Amin. bàyyiwul woon dara ci Seydina Limaamu alayhi salaam. Seydi Mouhamadul Amin. dafa séddu ñaari yoon. bu ko neexee laaj ndakaaru. bu ko neexee toog fii doy looli maamam yor. Mattaar Silla Xari Jóob mooy maamam. bu ko neexee léegi. laaj ndakaaru ndax mbir mi ndëpp la ak salam. ci lébu Ndakaar yi la. ci lébu Ndakaar yi. bu ko neexee laaj ndakaaru ci ndonoy lépp. bu ko neexee nag toog doy looli maamam yor muy xayru xalqulaahi kullihim. kon kooku du ku ndaw. bu ko neexee sax laaj mbaaw. ndax Serigne Mouhamadul Mansour ay ndijaayam borom daara ji. ñoo bokk sa cekkeen. waaw ca cekkeen ga ca mbaaw wax nga dëgg de. bokk ak maam Alassane Laye. ndeysaan. mi doon 4e xalifa Seydina Limaamu alayhi salaam. moom mii doonoon xaritu Serigne Mouhamadul Mansour di mbokkam. wax na ko ñëpp dégg ko. ndeysaan. ci xilaafaam. bokk na ci ñi ko njëkk a annoncé Seydi Mouhamadul Mansour mu Seydi Aboubacar borom daara ji. te boobu fekk na moom. maam Alassane Laye 4e xalifa Seydina Limaamu moo fi nekk. moo fi nekkoon actuellement jamono ji. maanaam moom yaa yëg na l'avant muy xilaafam di ñëw yëg na ne moom dana toog xilaaf. maanaam li doon wane. waaw mandarga yi ni. dina toog ci seesu maamam bi. waaw mu ko doon yëg. waaw. bari na. ndeysaan. te boo xoolee fi mu positionné woon. ñi ko magoon. mat nañ juróom. mu tey ba ñëw ba loolu am. waaw. kon moom. yàlla moo ko seppi. ndeysaan. li maama waxoon ni maanaam yàllaa ma def lim ma def. ci masiyatillaahi ci coobare yàlla mu maanaam yàllaa ko fi teg ci coobare. xilaaf ak Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam kenn du ko programme yàllaa koy programme. maanaam du ku neex rek moo fi toog. déedéet. moom Seydi Mouhamadul Amin. maamam maam Tuut Silla. baayam maam Babacar Silla. maam Babacar Silla moo njëkk a feeñal yonenteeg Seydina Limaamu alayhi salaam ca Kade ba. jiite na 22 ans Dakar. di àtte jullit ñi ci àtteeg maandu ci. maam Babacar Silla moomu. moo jur maam Tuut Silla. maam Tuut Silla moomu lan jox Seydina Limaamu mu am maam Babacar. maam Tuut Silla moomu. moo jur maam Babacar. maam Babacar moomu. moo jur Seydi Mouhamadul Amin. waaye boo delloo it ci côté yaayam. maamam maam Babacar Diop doonoon imaam. ndeysaan. xoolal ni ko Babacar yi toppee. waaw ay Babacar rek koy wër kay moo ma jaaxal. ni ko Babacar yi wëri. ndeysaan. yàlla na ko yàlla dolli teraanga. amiin yaa rabbi incha allah amiin. muy jëmm ju baax jëmm jiw. ndeysaan. mu fekkoon fi ay magam. Baye Seydi Thiaw Laay mu baax ma Seydina Issa. mooy ki njëkk a toog ci xilaafa gi en tant que sët. ndeysaan. bi mu fi jugee. Seydi maam Alassane Laye. xaritam magam toog. bi fi maam Alassane Laye jugee Seydina Abdullahi soppeeb gaa yi. ndeysaan. waaw. mi nga xam ni maanaam cofeelam. cofeel li yàlla def ci Seydina Serif Abdullahi tawu waame ku sa xol leer ku nekk rek. taw na sa xol. ndeysaan. góor googu bàyyi koo fi. ñi toppoon ci ginnaawam. maam Mouhamadul Muxtaar mi fi bàyyi ko. ndeysaan. ginnaaw ba Seydi Mouhamadul Amin mu baax mu tedd mi ñëw fi. est-ce que. lan la doon. mooy yow la yàlla fal fii zaman. fii zaman.
fii zaman waaw di wax ju rëy nag ndax maamam mooy Seydi Zaman mu nekkaat fii zaman tey kan yaa xalifa Seydi Zaman laa ilaaha illallah mooy Seydi Mouhamadul Amin lay Maxtaar mbaaxam nag ndono la waaw lu waay doonu mu dëgër dëgg la te mbaaxam lu mu donn la ci baayam Seydina Aboubacar waaye Seydina Aboubacar lu mu donn la ci Seydina Limaamu alayhi salaam moo tax Seydi Mouhamadul Amin bu doxee ba yàlla def ko xalifab Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam maanaam li olof di wax ni mbattu la dellu ci ndaal moo dellu ca ndaal dëgg la saan wa demoon dellu si moo tax maa Ousmane ci biir wooy wi naan Seydi Babacar moo ñëwaat ndax xilaafa ci kër Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam da nga koy natte inna a'taynaakal kawsar fa salli li rabbika wanhar inna saaniaka huwal abtar ñaata aaya la inna a'taynaakal kawsar waaw fa salli li rabbika wanhar waaw inna saaniaka huwal abtar ñetti aaya waaw lan mooy sababu nuzulu saar bi xanaa ma delloo wàll laaj la ko rek keroog bi Seydina Ibrahima alayhi salaam génne àddina ci dënnu yaa rasulullahi Seydina Muhammad ginnaaw julli yaa itam ca la saar bi ñëw yàlla jaalee ko cet doomam génne àdduna waaw yonente bi lu mu jooy wallaay ndeysaan mooy kon moom naru fee bàyyi doom bu góor ndeysaan cey ci ginnaawam cey te bu fi bàyyi woon doom bu góor ci ginnaawam bis bu fi génnee àddina Aboubacar du doon xalif cey Omar du doon xalif waaw te yonent bi kenn waru ko doon ñàkk fee bàyyi doom bu góor moo tax xulafaawul arbaa am ci ginnaawam ndeysaan waaye kon mbir mi ci ahlu bayti lay des dëgg la am na solo mais métaphore bi borom bi utilisé waaw mooy buuñaa bi mu koy buuñaa aaxiru zaman wala al aaxiratu xayrun laka min al ula mooy bu ko yàlla dellu si waaw dafa jooyoon borom bi naka inna allazi farada alayka alquran la radduka ila maat mooy rendez-vous bi la ko digoon dafa jooyaat borom bi naka inna a'taynaaka al-kawsara fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar xam nga loolu mooy lan inna a'taynaaka al-kawsara mooy Seydina Isa ruuhullaahi mi góor gi laa ilaaha illallaah mooy ab xalifaam bu njëkk fa salli li rabbika wanhar mooy Seydina ma joon saahibul kiram moo na ñetti ay daal loolu lay siife inna fa salli li rabbika wanhar inna saaniaka huwal abtar mooy Seydina Aboubacar bu abul muluk mooy yonente bi di nga am ay xalifa mais ci ñetti balluwaay lay bàyyi ko waaw balluwaay bu njëkk bi mooy inna a'taynaaka al-kawsar waaw Seydina Isa waaw fa salli li rabbika wanhar ñaareelu balluwaay bi mooy Seydina Mandione mu doon ab xalifaam inna saaniaka huwal abtar mooy Seydina Aboubacar muy xalifaam bàyyi lay njaboot gi mu am yëpp ñetti doom yi rekk ci mën a jur xalifaam laa ilaaha illallaah ñetti aaya yi taxawaayu Seydina Isa Seydina Aboubacar Seydina Mandione saahibul kiram moo tax mag ñi daan wax naan leeri bàyyi lay leeri bàyyi Seydek leeri Mandione lay ak leeri Babacar lay ñooy leer ca biir Yoof ndeysaan barakallah am na solo ku judduwul ci Seydina Isa mënoo doon xalifa bàyyi lay ndax seeni rakk ginnaaw ñoom ñetti ñi ñoom ñëpp bàyyiwuñ fi njaboot ñetti doomi Seydina Limaamu ñoo jur ay sëtam donte ñenn ñi jur nañ ay sët sax waaye guddul fan ñenn ñi jigéen ñi jur nañ ay sëtam mais sëtam ci wàllu geño ñoom rek ñooy toog xilaafa ñoo toog xilaafa Seydina Isa ci njabootam yàlla teral na ci Serigne Ablaye ci Seydina Isa la bàyyi ko mu toog ci xilaafaam Seydina Mandione moom bi mu nekkee ndaw la gént ak gént ñëw nettali ko Seydina Limaamu boole jant bi ak weer weeg biddéew yëpp mu ramasse leen def ci mesetam mu ñëw xibaar ka bàyyi lay na ko sa mbóotu xilaafa la moo jur Baye Seydi Thiaw mu njëkk a toog ci sët yi
jur maam Alassane Lay jur maam Mouhamadul Muxtaar mi fi bàyyi ko bu yàggut Seydina Aboubacar jotut a toog ci xilaafa gi tey nag xilaafaa ngi dóor a dugg këram kan moo daloo xilaafa gi dugg kër Seydina Aboubacar Seydina Mouhamadul Amin yàlla na fi yàgg te gën a wér amin ya rabbi Seydina Mouhamadul Amin al Khalifa yàlla na fi yàgg te wér ak ku ne amin kon nag na ñëpp wax amin waaw macha allah sëriñ bi ci leeral bi am na solo jërëjëf Laay Maxtaar saa su ne rek sunu toogee sa jotaay yokkute lañ ci am waaye satisfaction totale it lañ ci jëlee ndax ni ngay transmettre message yi nga xam ne ni fii ci Boqaatul Mubaarak di xadara bu mag bi di xadara maam Seydina Limaamu alayhi salaam yaakaar naa ne saa woo fi waxee rek jaam yëpp danañ ko jëriñoo moo tax li ma waxoon rek laay wax sunu soñoon du jeex waaye lu mënul ñàkk it foog moom su ko defee rek ñu sant la gërëmaan la ñaanal la yàlla ñaanalaat ñi nga àndal yëpp te du yem fi incha allahu taala dinañ amaat yeneen jotaay ak yow ànd koog njaboot gi yëpp incha allahu taala su ko defee rek ñu nuyu sunu jigéen bopp soxna Waré Diop macha allahu taala fële ci HLM nuyu borom këram Cheikh Diop nuyu waa kër gi yëpp waaye doomam di sunu jarbaat soxna Ana Diop tey la anniversaire am ñu koy souhaité joyeux anniversaire di ko ñaanal yàlla mu gudd fan lool te wér mu dund ba jëriñ nuyu maamam soxna Daba Diagne tabarakallah ak ay nijaayam yëpp ñoom Ahmed ñoom Papa ñoom soxna Momi ñoom ñëpp macha allah ñaanal leen baax tabarakallah waaye nu ma fàtte yi nuyuwaat sama xarit sama soppe soxna Mami Saw Laay Maxtaar dëkk fii ci Cambérène maa ngi koy nuyu baax di ko ñaanal yàlla baax moom it di taalibe Seydina Limaamu macha allahu taala waaye nuyu soxna Ami Kolle Laay comme ni ma ko waxee woon moom it dëkk fii ci Yoff moom it di taalibe Seydina Limaamu macha allah ñu ngi ci nuyu ñëpp waaye di ci nuyu nag sama sëriñ sama xarit sëriñ Maam Libaas Thiaw Laay maa ngi koy nuyu baax di ko ziyaara macha allah sànq rek ñu ngi jokkoo ma ne ko maa ngi ci bërëb bi tabarakallah mu ñaanal ma bégge ma dama xam naa ne damaa sori maa ngi fay ci Cambérène waaye bu ma jege woon dañuy gisee tabarakallah waaye maa ngi koy nuyuwaat moom it di nuyu wayjur wi di ko ñaanal di sàkk si ñoom ñaan ñoom ñëpp tabarakallah di nuyu nag Abdoulaye Thiaw macha allah moom it bu sëriñ Mam Mor macha allah ñu ngi ko ci nuyu ñu ngi ko ci ziar baax di nuyu nag Maam Libaas moom it aussi laay di sunu soppi di sunu xarit tabarakallah ñoom ñëpp ñu ngi leen ci nuyu ak mboolem njabootu Maam Seydina Limaamu su ko defee rek sëriñ bi dañ lay jox kàddu gi nag nga tàggatoo incha allah ñu tëj jotaay bi fi mu nekk nii temps bi xoj nañu macha allahu taala su ko defee incha allahu taala waaw ñu delluwaat ci sëñ Ousmane ak Seydina Limaamu. jërëjëf yàlla na yàlla barkeel jotaay bi fii ñu toog di ko waxtaanee ëllëg daf nuy seede ci kanamu Seydina Limaamu alayhi salaam te bu boobaa ñun ñëpp dinañ ko ndamoo fii ñu toog bokk ci dëru aljana yi wallaay ndeysaan maa bayna minbari wa qabri wa rawdati rawdun min riyaadil janna wallaay ndeysaan moo tax xale bi sànq ni wa rawdatuhu riyaadun lil jinaani ndeysaan moom la wax léegi de te loolu dafa mel ni yow yaa ko bind de non loolu ay sunu maam bi tedd jaakoo bind ba waaw ñun amuñu mais si Ousmane mooy yaa ko mooy xalifa bi waaw macha allah am na solo waaw macha allah ay kii la rek waaw tabarakallah ay mbiri kii la mbiri yooyu la macha allah macha allah yàlla na yàlla yàggal ko fi te mu gën a wér ni mu dalloo xalifa maamam gi yàlla na yàgg ak moom te naal yu mu naalal Seydina Limaamu alayhi salaam yàlla na ko yegg ak sagom li may tëjee samay kàddu mooy maa ngi lancé appel laayeen yëpp bu leen nattee Seydina Limaamu alayhi salaam benn jëm ndeysaan laysa ka misli shay'an ndeysaan bu leen xool kenn di ko nattee Seydina Limaamu bu ngeen koy def di jum nuurukal kullu wal wara ajzaaw yaa nabiyu min jundikal anbiyaaw ku xool Seydina Limaamu alayhi salaam di ko nattee beneen mbindéef juum nga sa gis-gis damm na Seydina Limaamu la Seydina ma joon waxoon rek moo fa ne ku dul bàyyi laay doo bàyyi laay bu dul woon diw bu bàyyi laay wootewul woon diw lay doon ak kee lay doon amul Seydina Limaamu ci xaqiiqatul muhammadiya moom rek la du kenn moom rek la masha Allah bu dul woon moom it du doon keneen la góor ga wax ni allah ya rasulullahi yaa afdalal wara fa hal naxnu fii dayxin sadidu taraakumi loolu la góor ga wax ca Muritani na allah ya rasulullahi yaa bahjatal wara wa yaa talaatal agwaani maana wa mathara moom la jeex na
amul keneen bu nu xoolee kenn Seydina Limaamu sunu gëm nan ko natt ci Seydina Limaamu nanu ko natt ci xutbaam melokaanam nan ko natt ci busral muhibbin ak téere mag ñi jëfam moom Seydina Limaamu nanu ko roy nanu ko xool ñun ñëpp ñooy toog ci tànt yi naan sunu mbir yëpp jébbal nañ ko Seydi Baye Laay loolu nag yàllaa nu ko digal ci alxuraan laxat kaana lakum fii rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarjullaha wal yawmal aaxir képp nag ku jébbal sa mbir yëpp Seydina Limaamu alayhi salaam war ngaa mel nu kenn melul war ngaa yor lu kenn yorul war ngaa def lu kenn deful waaxiru daawaana ani alhamdulillahi rabbil alamin su ma sañoon nag sama jigéen Fadlaay mooy tëj jotaay bi incha allah ndax Seydina Limaamu alayhi salaam ñaar ñi mu gënoon a fonk mooy jigéen ak xale ak ku néew doole ndeysaan macha allah jaajëf laay waxtaan waaw du ñàkk incha allah jërëjëf sëriñ bi ci kàddu yi am na solo lool yow ñëw sant la gërëm la waaye remercier waat la ci sa disponibilité tabarakallahu ku ne xam ne jamono ji xat ngeen lool waaye teewul ngeen accordal ñu jotaay bi ngir rek bëggal soppe xarit yi wëllër yi waaye ñu ñaanal la yow it yàlla na yàlla yokku la ay maqama yëkkati ay garaat incha allah ci barke Seydina Limaamu santaat gërëm macha allah Seydina Limaamu moom it toog mi turandoo borom bërëb bi waaye santaat gërëm Serigne Ousmane macha allah borom woy wu rëy wi ci xalifa bi macha allah ak Jibi Laay macha allah ak Soxna Fatou Laay macha allah ñoom ñëpp ñu sant leen gërëm leen waaye du ñu fàtte it sunu techniciens yi ñu àndal ku mel ni ki Cheikh Ahmad Bamba tabarakallahu moom moo doon réaliser émission bi ànd kook alxaaji Petit Mbay oustaz tabarakallahu moom dafa doy waar li mu boolee bëri Petit Mbay rek macha allah yàlla na ko yàlla sàmm waaye nuyu Sidi Mouhamed noonu la Petit Mbay noonu la tuddoo Ousseynou damay jaawale naan Sidi Mouhamed rek mooy papa ji Ousseynou macha allah mu ñu ñaanal ko yàlla tabaarakallaahu di doom ci Baye Bekkaay moom ñoom ñëpp yal na yàlla sàmm leen ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ àndagoon ci liggéey bi su ko defee rek nuyu ko mel ni kii suma jigéen di soxna Simone Lopin di directrice société Sabolix si fële ci Abidjan di ko nuyu moom it baax di ko ziyaara di ko ñaanal yàlla nuyu doomam soxna waaye tur walaay fàtti doom ja bébé fa ak Mouhamadou Mansour ñoom ñëpp ñaanal leen yàlla yàlla sàmm leen di ko jaale wajuram woowu génn àdduna macha allah yàlla na ko yàlla teeru yërmande ak njëggal Simone di sunu jigéen di sunu soppe di sunu xarit nuyu Fatou ak Mami ak Mohamed ak seen yaay ñoom ñëpp macha allah waa kër ga su ko defee rek xam naa rek soxna Fatou nga tëjal ñu rek ci jotaay bu gàtt rek su ko defee gars yi tëj jotaay bi incha allah di leen jox rek dig daje ak beneen invité ak beneen këru diine wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu laa ilaaha illallaah jalla jalaalun lahul mulku wa lahul hamdu wa azza kamaalu laa ilaaha illallaah jalla jalaalun lahul mulku wa lahul hamdu wa azza kamaalu laa ilaaha illallaah yaa baatinu yaa zaahiru laa ilaaha illallaah yaa waaxidu yaa samadun dama yeewu jaaxle naan yàlla lii de lan la saa xel mi yeddama ma mujj naan ka yow la yaa man te yaa sañ te yaay defa kon bi keneen ku dul yow bu dogal ci jaam bi yaa xam lépp di gis lépp te ne fépp ci jaam bi ko dul xel doo ko bokkaale dafa fiir ci bopp ku jël sa mbir jox ka yàlla buur yàlla méngoo la nga jox ko keneen mu seetaan
yàlla mbugal la wamatuna toroxluna ay yàlla baal ma man naw ma kenn ku dul yow yërëm ma baal ma man réccu naa te jéema roy mbërëm ma limaamul maadiyu mi yàlla jox ramoom ma mooy nga sax ci jëfe ndigal ya te bàyyi tereem ya kon ngaam ca may ya defar nu limaamu ndax yow la yàlla wóolu yow yaa di soppeem koo jubal la wóolu bay laay mbaa xam nga yem na ba tax mu naan ñu lu ngeen am ci yow jëleen ma bokk ak yéen bay laay mbaa xam nga yem na ba tax mu naan ñu lu ngeen am ci yow jëleen ma bokk ak yéen li may am borom bi joxe cër yi moonu cëral ku baax kii ku gis ku gën kii jëlal te bàyyi noog kii Muhammadu Rasulullah mooy jaam bi gën ñépp te mooy maam li maamu laay mi feeñ te woo ñépp feeñ na ba dem bàyyi noog bat bi fi gën di laa ilaaha illallaah li maamu Rasuul mi gën laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah li maamu Rasuulullaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha